jërë ngeen jëf mbokk yi ñu am mbégte nuñ koy defee saa su ne fas yéene siq ak yéen waxtaan te nag suñu waxtaan ñu ko fas yéene jëmale ci coowul dialogue politique bi gis ngeen leader bu nekk yaa ngi ci yéey di yàbbi di wax ci sa position ñu fas yéene tamit waxtaanee ko ci dal laata loolu seetaan ngeen émission yuñ ci def Khalifa Sall nangu dialogue politique bi ñu nangul ko mu leer nañ parce que ku nekk bu mbir xewee ci réew danga koy nangu mu am position ñu gis Ousmane Sonko moom d'accordul ci dialogue politique bi ñeneen di wax Aminata Touré ne jàkkurul ci dialogue politique bi na président de la république timit bu nekkee ne li ngay wax dëgg la ci yow delloo ma sama mandat député li yépp dil la boo xam ne def nga ko ak waa PDS ak yooyu ba tax na ñu fas yéene tey yéey ci yàbbi ci wàllu dialogue politique bi ñëwit doon journaliste parce que maa ngi doon wax ba le passé ne président Macky Sall bu bëggee ñu dalal ko waxtaan ak moom waaye xam naa ne du ko nangu cellule de communication du ko nangu ak du ko ñeme nangu ak ñeme ñaar yooyu yëpp dina ci am du ko nangu du ko ñeme waaye du tee te ñu yóbbante ko ay question yoo xam ne bu ñu jàkkaarloo ak moom amaana mën nañ ko laaj question yooyu la mu doon dicté préparé ci moom dialogue politique la ñuy wax poñ bi ci njëkk moo di dañuy nangu ne démocratie Sénégal jéego bu mës a dox rek dialogue politique moo tax mu am waaye nag laata dialogue politique boobu di am xeexoo yu bari dafa am ndax bu ñu remonté toute histoire bu ñu wax ne Abdou Diouf def nañ ko fii ñu am code consensuel dafa amoon ay événement yu amoon yu tax Abdou Diouf sàkk woon dialogue politique boobule Kéba Mbaye jiite ko yu jayite jiite mooy lépp lu ñu am ci démocratie comme acquis démocratique xëyul rek président bi ndekki ba suur walla añ ba regg ne kaay leen ñu waxtaan d'accordal naa leen lii d'accordal naa leen lii d'accordal naa leen lii loolu moo tax may wax saa su ne bu ñuy bind démocratie ci Sénégal Abdoulaye Wade ay chapitre la ci am ndax lépp luñ fi mënti def ba am ko di isoloir encre indélébile am personne neutre da ko xeex ak Abdou Diouf ba Abdou Diouf def ay jéego nu jëm ci yooyu ci kaw nag ay waxtaan yoo xam ne dëgg moo ko doon lal xam nga bu ñu demee ba waxtaan ci commission ba d'accord ci lépp nga dem jox ko président de la république Abdou Diouf benn kàddu la waxoon duma changer sax virgule ci li ngeen def est-ce que mën nañu yaakaar lu mel noonu ci Macky Sall tontu li yomb na déedéet tey doon ndax Macky Sall mosut a def benn dialogue fii Sénégal bu lalu ci kaw dëgg njeexital li nekk ci dëgg saa bu dialoguee rek am na benn objectif bu leer comme ni ko Boubacar Camara waxee dialogue bu mu fi njëkkoon a woote boobu pour gracier woon porox ndol la woon pour gracier woon ki nga xam ne moo di Karim Wade dialogue beneen bi mu fi woote waatoon mooy coowul pétrole yi ba mu tëbee mu bëgg coow loolu fay jëm ci rakkam Aliou Sall ba ñuy jëm ci élection présidentielle 2019 benn poñ moo ko soxaloon
ba mu éliminer Khalifa Sall éliminer Karim Wade muy parrainage muy beneen yoon boo xam ne fa la war a mën a jaar pour éliminer ay adversaires politiques ñëpp a ko xam. La preuve ñi demoon jox ko les conclusions de ce dialogue nañ wax nan la leen recevoir biir palais audience bi matul sax 1 heure de temps mu ne leen non dama war a tukki l'essentiel mooy on doit retenir le parrainage poñ boobu la ci retenir parce que loolu moo ko soxaloon pour mu éliminer ay candidats nga ne da ngay jël lu toll ni parrainage muy changer xar kanamu démocratie Sénégal nga ne dañ koy dugal ci li nga xam ne mooy yoonu élection nga yóbbu ko bu leen fàtte bu nekkoon ne parrainage bi dañ ko defoon ci juboo xeexoo yu métti du fi am bañ tëj assemblée nationale ba ñu voté loi parrainage Macky Sall ci boppam nekk France la veille vote mu yónnee nit ci télé yépp pour campagne toog di seetaan en direct ñu voté lu toll ni loi sur le parrainage sans débat waxtaanee wuñ ko sax assemblée nationale te boobu mënoon nañ ko waxtaanee ba jeex ne bëgg mu jàll day jàll ndaxte mu ëppale woon ay député par la force mu jàlle la ko waxtaan ñu mujj ñu mujj def lan la ci wutu woon randal élection locale yi dàq nañ ko ñetti yoon yokk mandat ay élus de manière arbitraire loolu la ci bëggoon ci dialogue bi kese kon da ngay wax ne est-ce que lii dialogue politique la wala escroquerie politique ndax nag ay kilifa mënuñoo dem toog ci table ñu ne réew mi la ñuy waxtaanee dañuy soqe ay jéego mu doon jógeel ngëneel pour démocratie Sénégal nga seppi ci la neex balaa débat ba yoo xam nga la nga bëgg loolu du dialogue escroquerie politique la maanaam tey ji dem nañ ci ba sincérité amul ci appel bi soo ko déggee ni muy waxee sax ñu ñëw dialogue après une semaine mu jeex kon moom xam na ci une semaine yooyu lan lañ ci war a tënk ci waxtaan yooyu lan lañ ci war a tënk te nag li ko Ousmane Sonko waxee muy dëgg aussi saa bu ñu waxee ñu wax ne wooy day défendre Sonko day wax sax Sonko démb li mu nettal yépp ci li mu daj ci justice dëgg la walla du dëgg ku ne ci patt doon naa féq li mu daj lépp ci justice ak pareegul procès le 8 procès le 16 pareegul bu pare ñu koy waajal nappel pareegul nga ne yow da nga bëgg dialogue maanaam da nga bëgg ñu toog waxtaanee réew mi ca booba yow yaa ngi jël justice mu doon sa ngànnaay nga jël ko di ko teg ci kaw persécuté ñépp bàyyiwoo journaliste bàyyiwoo leader politique bàyyiwoo activiste bàyyiwoo sa xale yu ndaw ndawaan yi posté page Facebook ba pare nga am fit jàkkaarloog Sénégalais yi ne leen délit d'opinion amu fi wax sa xalaat page Facebook loo ci bind kay sa xalaat la xanaa nga ne détenu politique amu fi te yow yaa ngi jàpp ay militant benn parti rek mais gàcce ngaa la ma waa Pastef parce que yéen rek la ñu jàpp loolooy dëgg c'est que dafa am condition yoo xam ne moo nekk ci réew mi tant que Macky Sall ñu ngi woote dialogue te boo waxee fu ñu koy layaamee ni ko Dame Mbodj di waxee moo di loolu yëpp nañ ko dugal rek toog waxtaan dem ci dialogue bi mais il faut que mu joxe ay gage bi du ay par la force lañ koy def déedéet nga desserrer un peu l'étau pour que les Sénégalais puissent respirer mais kuy dox sa bakkan ci xottu gerte nit nan nga ko mën a jàppee
5 retours de parquet lu amul fenn Babacar Touré di ko dund coro ëmb juróom-ñaari weer nga ne ko ci kaso bi lay dem activiste yi ku wax booy wax sax da ngay wane ne maam doole ji damay dóore damay def lii quand même mënuñoo wóot nit ci ay waxtaan ci fitna wala dama leen di bundu xataal ba mu neex ma damay def lu ma neex ba mu neex ma su ma leen wooyee dina ñëw par la force parce que dañuy sonn am na ñu digg na am na ay gor nag parce que réew moom yàgg day jeex dina mas a jeex ci nii wala ci naa ndax personne n'est éternel waaw loolu yëpp ñu koy dund ci réew mi loolu yëpp ñëpp di ko gis fitna ji ñuy dal ci kaw nit ñi mais Sonko bu ko neexee mun a man su ma demee samay militant dañuy wax ne kii daf ñoo yàpp pour la bonne et simple raison plus de 300 et plus cher militants ñu ngi ci biir kaso bi Khalifa Sall am na droit dem defi tournée Gakou am na droit defi tournée Bougane mi ngi def tournée vidéo yaa ngi nii mais man duma teg benn tànk mu fekk benn tànk ñu dóor ma grenade lacrymogène léegi boo waxee ne condition yooyu man duma demee jàll ñu ne la nitu fit nañu mais réew mi nañu waxante dëgg bàyyi naa féq gi fii benn nit moo fi mën a indi fitna teg ko nit ñi muy le président Macky Sall amul keneen ndax moom doole ji moom rekk am doole ji mais Khalifa Sall a ngi tourné ñeneen a ngi tourné yow sa kër amoo fa jàmm ci mbedd bi amoo fa jàmm sa parti amoo fa jàmm mais 4 xale yi dee ci manifestation liste Yewwi bi dañ koy fàtte élection législative yi passé am na 4 ñu dee ci ay manifestation yu Yewwi woote woon am na wala amul dialogue bi kenn waxul ne waruñoo toog lépp lu ñuy defar ci réew mi dañ ko war a waxtaanee mais Macky Sall ci bopp moo war a yërëm sénégalais yi fi mu nekk nii xam nga su ma wax moo war a yërëm sénégalais yi maanaam mu fàttaliku lu bari xam ne li yëpp abaana dinañ mës a jeex gasi mu jéem a sàkk wayu rafet répression bi ñuy dund xoolal Sénégal ni mu wàccee ci classement wu kii bi 32 places nga perte ko pour lan jàpp ay journalistes yoo xam ne amul lenn loo xam ne mën nga koo génn teg ci kaw taabal bi parce que non ñooñu c'est des journalistes ñu taxaw ne dañuy wax seen xalaat ci réew mi démb ba la ngalabee mënoo wax sa xalaat ci réew mi ñooñu nga dem ñoo du sukkal ak raamal pour ñu may la foo mën a waxee tey ñooñu di ko defal ñi nga bëgg a ngalab nga ne non loolu du fi amee soyons sérieux évitons d'être des dealers dans une escroquerie politique il faut jàmm am dal am ñu mën a waxtaan jubóo ci ay kàddu yoo xam ne nag bés bu demee ca kaw war a jël dogal ya mu nangu loolu mais mënuñu Macky Sall la wax d'abord boo waxee ne non 3e mandat bi mën nañu ko dugal ci biir waxtaan bi non mënuñu ko dugal ci biir waxtaan bi warul nekk sax sujet de débat parce que la constitution a tranché mu leer nañ moom ci boppam di ndey ji mbili ji toog wax ñu déglu ko kon mënul nekk sujet de débat non mënul nekk sujet de débat c'est pas possible 3e mandat xanaa kay bu ñuy toog dañ ko wax ne ko bon yow moom xanaa dañuy dimbale ñun suñu biir wante yow bokkatoo mais bëgg a dugg ci biir débat bi pour lewal 3e mandat bu Macky Sall ah non mais c'est insulter le peuple sénégalais
c'est insulter les combats de principe pour la démocratie que nous avons tous menés. Dialogue day lalu ci kaw deug. Mënoo jël parti politique yépp bundu xataal leen rawatina Pastef singali leen jàpp seen état major bi ku ci nekkul kaso yaa ngi contrôle judiciaire wala yaa ngi sous bracelet électronique di wër benn par benn di seppi seeni ñoñ ci département yi di leen jàpp di tëj loolu la Erdogan di def méthode Erdogan la xam nañ ko te bokk na ci say xarit noonu la def Fethullah Gülen moo ñu yoroon association bu yoroon école Yavuz Selim yi Roger Fendi la ñuy gën a wax mi ngi fi mu nekk nii États-Unis Erdogan organisé fa benn simulacre de coup d'état plus de 6 000 personnes 60 000 personnes mu génne leen Turquie persécuté association boobu tëj lu école Yavuz Selim yi méthode boobu la Macky di utiliser en ce moment pour décapiter Pastef mais dafay am lu muy fàtte xam lu muy fàtte y a ce que l'on appelle la masse silencieuse bokkuñu fen ñu ngi ne patt noppi di xaar lañ war a def dañ ko def bu jotee lañ war a def bu jotee rek ñu def ko te duñ ci boole dara ak wax nag boole dara ak wax président xam naa su ma la invité doo ñëw sa style de communication doo ñëw du bëgg-bëgg bi mais ragal a ñëw parce que am na question yoo xam ne foog ñu laaj la ko dañ la koy yóbbante ñu jàkkaarloo woon ak yow dina nañ la président ñi ngi sant di la gërëm bu baax a baax ci li ñu nangal jàkkaarloo bi Sénégalais yépp ñu ñuy seetaan fi mu nekk nii def na fu fukki at ak benn ay weere la fi dese weer yi fi dese mooy sa ñaareelu mandat nga nekk ak sa dernier mandat ndax yow yaa bind lu ñu mel ci sa téere bi tuddoon le Sénégal au cœur ba ngay dagaan baatu askan bi en 2019 yaa bindoon ne yaa ngi sa bu la ko joxee mooy doon sa ñaareelu mandat ak sa dernier mandat wax nga ko fu ne dégg nañ ko fu ne tey jii ban bilan nga mën a tirer ci sa yorinu nguuru Sénégal question bu njëkk dinaa ne la président 2012 da nga dige woon ne di nga joxe 500 000 emplois 2019 nga ñëwaat dàbbali ne 1 million d'emplois waaye li ñu seetlu mooy taux de chômage bi 2012 mu ngi woon ci 10,2%. En 2022, taux de chômage baa ngi ci 25%. Est-ce que loolu du mandargal na da nga lajju ci jox ndaw ñi xëy président dina la laaje timen ne la da ngaa bëgg di tudd ay rapport yaag sa gouvernement waaye rapport bu ñuy def indice de développement humain dañoo seetlu ne dafa jéggi dayoo ci Sénégal bokk li mu ci xayma ak li mu ci génne ndax 2012 Sénégal mi ngi woon ci 144e place bi jamono yi ñuy wax ak yéen mu ngi ci 166e place maanaam kon ñu mën a jàpp ne ñu gën a ndóol dañoo yokk jóge nañ ci 5,8 millions nekk ci 6 millions est-ce que foofu tamit lajjuwoo ci wàllu politique sociale président boo ko bëggee ñu dugg ci koom-koom bi tuuti ñu xool ñu waxtaan bu ñu xaymaa fukki at ak benn yi ngi fi toog ñu toll ci 43 milliards 43 000 milliards 43 000 milliards yor nga ko ci budget de fonctionnement ak investissement bu ñu ko xaymaa teewul Sénégal jóge na ci ba muy leb 2011 ci 2700 milliards
ci lebam toll na ci 13 000 milliards waaye sénégalais yi dañuy laaj benn mbir xaalis boobu yépp 2700 milliards 2011 13 000 milliards jonn yàlla tey fi ñu nekk nii sénégalais dañuy laaj xaalis boobu yépp fan la jaar ndax ndóol gaa ngi gën a yokku xale yi gën a ñàkk am xëy lépp loo laal mu cher secteur privé bi di dee napp gi kenn waxatu ko ndax sax jur ñu jooytu ko xeex bu métti bi am fan yee passé firndeel na ko baykat yaa ngi jooy li ci gën a gis daal mooy am na ay projet yu rëy yoo jëmmal centre Abdou Diouf ak stade Dakar Arena TER est-ce que foog nga ne loolu moo nekkoon priorité sénégalais yi président ci wàllu démocratie wax fa dëgg neex yàlla xeex nga ko ba mu jóge fii mooy Abdoulaye Wade xeex bu tegu woon ci dëgg tamit ndax danga ko doon bañal 3e mandat waaye Abdoulaye Wade am na lu mu liggéey lu bare bare ci wàllu démocratie ndaxte jël na lii rek nga xam ne moo di marche ak yu bari dugal ko ci wàllu constitution bi ba sax dem na ci moom ba maye woon manifestation place de l'indépendance maye ko ci place de l'Obélisque ay yoon opposition bi ba ci buntu assemblée nationale maye na ko Abdou Diouf mi fi nekkoon tamit am na lu mu seq woon ci ay jéego ci wàllu démocratie ndax indi na fi multipartisme indi fi code consensuel ak transparence des élections tey boo mënoon na limal sénégalais yi benn poñ rek boo xam ne yow def nga ko muy jéego bu wér pour démocratie Sénégal lan lay doon président ñu fàttaliku ci mois de mars 2021 ci sa nguur amoon na fukki doomu Sénégal ak ñeent yu ñàkk seen bakkan nga yabaloon ca ministre des forces armées ba woon di Maître Sidiki Kaba mu ñëw toog dig askan wi ak àddina bi yépp ne dina am commission d'enquête indépendante buy leeral ñooñu dan la seen bakkan rote ñaari at ba tey président lu tax gisuñu commission boobu ñu mën laa laajit ñooñu ay bal réel moo leen faat comme ni ñu ko gisee ci yenn vidéo yi kan moo ordonné woon ñu tiire ay bal réel ci ñooñu waaye li ñu gën a bëgg a xam moo di commission bi lu tax ba tey jii jëmmaloo ko am na tamit ñeneen ñu seen bakkan rot président bëggoon na nga leeral askan wi mooy ci ba ñuy waaj dem élection législative yi ak it benn bi rot maanaam Sénégal ñu ngi ci fukki bakkan ak juróom-ñeent yu rot te kenn mënu la wax lii la commission d'enquête wax ak kii moo ko def président yow mi njabootee askan wi yépp bëggoon nan ngay nit ci ay leeral président moo am lu doy waar parce que yow la ñuy dàkkantele chef suprême des forces armées moom ñaari nit ñu nekk ci armée bi réer mër wala ñu waxoon ci début bi ci njeexital li kenn ki ñu ne dafa faatu Didier Badji keneen ki mu waxagul ci moom dara di Fulbert Sambou yow yaay chef suprême des forces armées boobu ba léegi procureur diggoon ñu enquête ñu mën laa laaj président fan lañ ci toll parce que ñooñu nag duñ ay kenn du Sénégal woyaa waaye nag président ñun ci armée bi la nekkoon am rôle bu ñu fay jouer rax ci dolli kenn koo xam ne ci sa parti la nekk di Ahmed Suzanne Camara moom bëral na ne ñooñu dañ leen faat lan nga mën a tontu ci loolu président président si sa ay li ñu seetlu mu jaaxal lu trop mooy rey da cee gaaw rey da cee gaaw rawatina ci ñoo xam ne seen àq ak yelleef rek lañ leen def ñu rey leen boom leen lan moo waral loolu président xanaa ñu njort président na ba nga demee umra ji ci weeru koor bi
ñaanal nga ñooñu yàlla xaree leen aljanna. président bëgg naa ñu waxtaanee tuuti ci yaxanal alalu réew mi ak it wàllu luubal. fan yee ci ginnaaw dafa am rapport bu génn jëm ci li nga xam ne mooy xaalis bu ñu dugaloon ngir xeex mbas mii di Covid. rapport Cour des comptes boobu génn ay firnde yu leer ne njuuj njaaj ak luubal alal am na ci bu baree bare ñu lay laaj rek est-ce que yow mënees ngaa dëggal ne am na ay luubal yoo xam ne am na ci alal joojule ni ko rapport bi firndelee te ñooñu nag buñ ko mënee def dañoo sukkandiku ci ay décret yoo signé ne jarul gëstu bu bari nañ patamee mbir yëpp te loolu jaaxaloon na sénégalais yi ndax boobu ñu ngi dànkaafu sénégalais yi ne ñëpp toog seen kër te ba ñu toogee suñu kër ndekete luubal gi mu ngi mel ni tullek màlle. président li gën a jaaxal sénégalais yi tamit bëggoon nañ ci am ay leeral moo di lu tax magistrat Cour des comptes yi enquête ba noppi ñu mënoon ko jël rek jébbal ko yoon continuer liggéey bi ngeen ne doo leen def loolu da ngeen di jël rapport bi jox ko dig mu càmbaraat ko mu mel ni gëmuñu liggéeyu magistrat yooyu la te loolu dafa doy waar ndax Cour des comptes ñëpp xam nañ ne ay magistrat yoo xarañ ñoo fa nekk te loolu dafa tey xelu sénégalais yi ndax ne nañ ci noonu leen jaaroon pour nëbb li nga xam ne moo jëm ci wàllu Petro-Tim ba ko groupe de presse boobu di BBC defee enquête génn ci ay tuuma yu doy waar est-ce que du yoon woowu ngeen bëgg a jaarale rapport Cour des comptes bi génn ci wàllu Covid bëggoon nañ ci am ay leeral président moom lu jéggi dayoo loo xam ne sa goro moo ko wax Mansour Faye nee na magistrat yi nekk Cour des comptes ay politiciens lañ bi ci njëkk est-ce que rafetlu nga kàddu googu ñaareel bi tamit moo di est-ce que wax jooju teggi na woon rafet na. beneen mbir xew na fi président xam naa da nga ne damaa mën a laaj ndax nag li ma lay laaj yëpp sénégalais ñoo ci bëgg am ay leeral rek mooy contrat bi nga xam ne contrat d'armement la bu 45 milliards ministère de l'environnement signé ko est-ce que foog nga ne jaadu na ak li nga waxoon sénégalais yi ba nga laata ngay fal que ñu mën a def marche bu mel noonu saa ñu mën a xam prix équipement yi ñaata la benn bu nekk ñaata lay jar ba dañu koo dugal noonu yëlëb ko mu toll ci 45 milliards sénégalais yi bëgg nañoo xam tamit ne nan la ñoo mën a jëndee 4500 fusils di ko jagleel effectif boo xam ne 150 garde forestier moo fi am xam naa boo bëggee ma leeralaat 4500 fusils te 150 garde forestier moo fi am est-ce que loolu bëriwul est-ce que mën nga leeralal sénégalais yi loolu fu mu jëm ak ban jumtukaay ci dëgg-dëgg moo ko tax a jóg tuumaal nañ tamit benn enquête bu leer boo xam ne groupe de presse moo ko def ne dafa am surfacturation bu jéggi dayoo ci 45 milliards yooyu la beneen mbir bi gën a jaaxal sénégalais yi tamit président boo ci mënee indil ay leeral moo di ki dox diggante marché boobule ñu koy woowee Petit Boubé nguurug Sénégal nan la mën a jëflanteeg nit koo xam ne dafa mandat d'arrêt international ci dëkk yu bari pour escroquerie est-ce que loolu du gàkkal deru Sénégal président ñu ñëw wax ci beneen mbir bu am solo ba ngay dalal fii président bu Burkina di Marc Kaboré coow li bari woon na loolu Sénégal daanaka sax nga baal ma ci kàddu yi président dañ ñoo xas
ne intellectuel yi dañuy yëkkati ay débat yoo xam ne amul bopp amul genn boobu ñu doon wax coowul 3e mandat léegi nag président foofu seen laaj bi dafa gàtt moo di da nga yëkkati woon kàddu nga ne ñun day xiin rek tawul te day xiin te du xiin sax taw nga yëkkati ci kàddu ne yow yaa verrouillé constitution bi def référendum tëj constitution bi pour kenn du mën a am lu ëpp ñaari mandat yu toppandoo yu toppante ci diggante bi dafa am lu changé wala dafa am lu changé wul lan moo tax xel yi jiixi jaax ndaxte dafa am waxtaan boo séq ak magazine bii di l'Express nga mel ni danga koy waxeet ndax kàddu yu bare yoo xam ne nga dugal daal mbir mi ci wàllu interprétation te boobu sa ministre de ba fa nekkoon di Ismaïla Madior Fall di sa conseiller ci lépp ak kilifa yi nekkoon ci coalition 2019 waatoolal nañ Sénégalais yi 2016 ne tëj nañ ko jeex na yow nga wax ko ñu mën laa laaj président est-ce que boo defee lu ñu mel ñu laa toppee haute trahison dafa mel ni da nga daan naxanteeg Sénégalais yi Sénégalais yi bëgg laa laaj tamit ne yow 2011 2012 da nga fesoon lool ci xeex 3e mandat bu Abdoulaye Wade dem nga ci ba yenu sax mer gàddu ci opposition bi waaw lu tax nga bëgg a yemale ay mandat wu Abdoulaye Wade ci ñaar te dara soppeeku fi yow sa bopp nga ne non il faut que ma tarxis ci 3e mandat xam naa di nga ne ma waxaguma la ko waaye Sénégalais yi ñoo jiixi jaaxa bëgg ku leen dindi est-ce que président jàpp nga walla xalaat nga ne li nga ne pat te di def ay jéego yoo xam ne day firndeel daanaka ne da ngay bëgg a sàkku 3e mandat mooy indi tension yu bari yi nekk ci réew mi ak bakkan yu fi rot ak jàpp gi ñu bari ñu ne li ngay def noonu yépp ngir waajal sa bopp la pour 3e mandat lan nga ciy tontu président laaj bi ma lay bëgg a laaj nag dina xoromu torop xam naa ne ku bëgg a jëfandikoo xarala yu mujj yi la parce que dañ lay dégg toujours ngay wax ay kaaj-kaaj nekk seen réseaux sociaux yi est-ce que di nga faral di dox rek gis sa vaar li xale yi dox vaar maanaam sa waxi démb ak bërki démb ñu tegal la ko buñ la ko tegalee boo ko gisee ak ni ngay doxalee tey jii lan mooy doon sa da ngay mer xam naa de président wala doo tontu ci laaj boobu lan ngay tontu ñi lay wax ne Macky génie politique ñu ne génie politique bi yépp yemalewu ko lu dul jël police gendarmerie dal ci kaw opposition bi jël police gendarmerie justice dal ci kaw opposition bi wala jël kopparu réew mi geree ko ay nit ñu ñëw fekk ci ko ci biir maanaam ñu transhumé ñu ne sa génie politique yépp ci ñaari fànn yooyu lañ ko mën a tënkee président ci sa ay dafa am yu bari fi xew nag procureur dàq nañ ko fi mu nekk ci biir audience du procureur Aliou Ndao juge démissionnaire bi ci magistrature juge dem ak it yu baree bare ay nit ñoo xam ne jóge nañ fi parce que gisatuñ seen bopp ci ñu justice du doxee madame Nafi Ngom Keïta tamit yëkkati woon kàddu ne ba mu laajee Badio Camara mi jiite conseil constitutionnel tey jii te nekk sa xarit mu def déclaration patrimoine la commencé di am ay jafe-jafe ñu dem ci sax yow ba dégg la benn bés nga ne ci sa conc bi nga teg ay dossiers yu bari lool te ay instruction dañ koy jox parquet est-ce que loolu bu amee ci réew mën nañoo jàpp na justice boobu am na indépendance ci wàllu bonne gouvernance ba nga suqalaatee CREI yi dafa am loo waxoon da nga ne
crédit bi nga yëkkati pour ñi nekkoon ci temps Abdoulaye Wade la loolu nga waxoon ndax ñooñu faaw ñu leeral nga créé OFNAC ne OFNAC nag pour say ñoñ la yéen li gën a jaaxal sénégalais yi mooy crédit boobu taxoon a jóg benn nit daanaka la jàpp bu fës lool muy Karim Wade ña ca des yépp ñu waroon leen jàpp tey ji booy xool ñu ngi sa biir nguur lan nga mën a leeral sénégalais yi ci loolu ci wàllu OFNAC buñ koy tudd nee nañ 1836 plainte am na président 73 ordres d'ouverture d'enquête 35 ordres de poursuite judiciaire moom la ñu wax te loolu yépp gisuñu benn rapportu OFNAC bu justice bu Sénégal traité rax ci dolli fan yi ci ginnaaw ki nga teg ci bopp OFNAC moo nekkoon procureur de la République te ba mu nekkee dossier amul benn dossier OFNAC bu mu càmbar te ba nga ko falee ñu bari yëkkati nañ kàddu ne kii warul mën a dem foofu ndax rek tuumaloon nañ ko fi moom ci kàddu yoo xam ne benn soxna moo ko waxoon may mën a buso ci benn interview immeuble 11 étages est-ce que sénégalais mënuñoo jàpp boo falee ku mel noonu ci bopp OFNAC jubluwoo si lu dul gas ba mu xóot suul OFNAC ak dossier yu bari yi fi am président seetlu nañ ne ba nga nekkee opposant daanaka Abdoulaye Wade bundu xataalu la daanaka benn yoon lañ la fi sa convoqué commissariat central bundu xataalu la ci lenn waaye yow ci sa nguur président dañoo gis nga singali benn opposant ñu Ousmane Sonko lu muy daj farine du ko daj ci taal laata muy doon mburu dàq nga ko fonction publique ñu ngi ko accusé mbiri viol te ci biir viol boobu ñu accusé ko am na kenn koo bokk ak parti di Mamadou Mamour Diallo tudd nañ ko ci mbir mi ak sa yeneen gaa yi ci nekk dama ñu bari jàppee na complot la jàpp nga ay nitam di tëj ci biir kaso bi tey ji am na 350 personnes am yoo jàpp ay militants Ablaye Wade mosulaa def loolu police ak gendarmerie ñi ngi dal ci kawam yow def nga ñetti yoon tuuru Sénégal taw Ablaye Wade mosulaa wax ne taxawel nii wala waxel nii tey jii président moom buy bëgg a génn këram du ko mën sax buy bëgg a dem tribunal police ak gendarmerie ñoo ko fa est-ce que foog nga ne loolu yoon la ci dëkk boo xam ne dañuy respecter àq ak yelleefu doomu aadama te démocratie am fa président guléet ñu gis ci Sénégal lu ñu mel maanaam liñ fi jàpp ci ay détenus politique amaana xam naa doo ko nangul man wante PDS amoon na ay temps 75 cadre am nee noonu ñu ngi ci biir kaso bi daanaka bureau politique gu PDS yépp tey jii waa Pastef ñoo xewle léegi ñu mën laa laaj président ne yéen ñuy joxe ordre parquet procureur bi maanaam ñuy tëj ñooñu est-ce que foog ngeen ne loolu yoon la dafa mel ni yow bëggoo dégg beneen kàddu bu dul kàddu bu ñuy riital wala bu lay xalamal sa régime tamit am na benn record bu muy baat maa ngi sant yàlla président mën nga njëkk a tëj ci journaliste waaye jàppewuma la ko parce que dama jàpp ne sa xel a toll foofu ak sa xol waaye jamono yii Pape Ndiaye mi ngi ci kaso bi Thioro Mandela mi ngi ci kaso bi Babacar Touré moom it te yaa waxoon ne journaliste du ma sa dugg kaso si sa ay est-ce que du wax waxet ak it lu tax nga singali journaliste yi tey jii président buñ duggee ci kaso yi bay xayma si 7500 détenus ñu ngi ci 14000 détenus prison yépp fees del naam indi nga bracelet électronique pour xool loolu mais yaa ngi ñott rek bés bu prison yi yëngoo est-ce que du jur fitna fii ci réew mi
président laaj bi nag dama la ko bëgg a jagleel yow ak sa njaboot parce que dañuy dégg sa soxna Marème Faye Sall dégg sa doom dañ koy dégg nit ñi di leen tuumaal ne ñoom ñooy recruter ay nit ñu tuddee nervi ñuy dugg ci manifestation yi ba gis nañ sax sa doom mu portelewu ak ku ñuy wax Dof Ndeye mi nga xam ne moom dafa ne recruteur de nervi la yor sémmiñam taxaw ne ku fi wax Macky Sall lenn mu gor la est-ce que loolu lu jaadu la est-ce que rafetlu nga ko am na lu ñu seetlu assemblée nationale amoo fa majorité yàlla dogal na nga doon président bu njëkk ci réewum Sénégal ci xeetu wotin bi amoo majorité assemblée nationale waaye lépp lu fay proposition de loi bu baax sax Yewwi déposé ko say député dañu leen ko lànkal te yow waxoon nga ne boo faloo di nga soppi doxinu réew mi ñu institution assemblée nationale am doole di liggéey na mu war a liggéeyee loolu nan nga ko mën a expliquer sénégalais yi ak it wàllu transparence bi nga xam ne say député gàntal nañ ko waaye Yewwi ñu mën leen laaj lu ñuy nëbb président dafa am yu doy waar yoo xam ne tamit xew na tamit te nag comme yow la ñuy wooyee le chef de l'État président de la République say nit ku ci mel ni Aliou Dembourou Sow wax na ne ku la xañ 3e mandat ñu génn jaas yi Cheikh Seck nekk parti socialiste moom it nee na ku la xañ nga doon candidat ñu dox mu doon néew Demba Diop si moom nee na ñu jël opposant yi sànni ci biir géej président pourquoi ñun di wax lu leen neex de procureur du saisir dara du leen ci fekk te ku saqat ci opposition bi procureur jóg jàpp la tëj nan nga jàngatee ni leen sénégalais yi xañee majorité te nga éliminer sax liste titulaire bu Yewwi sénégalais yi votel ñu xamul ak it ni nga perte foyer religieux yi te fu ne nee tabax nga fa dara ak bi ñu gën a mag tamit da nga koo perte ban jàngat nga ci am président laaj yi laa amoon bëggoon la ko jébbal di am yaakaar ne bu ñu paree ci waxtaan bi ba pare doo yónnee dik wala police ñu enlever ma comme niñ ma defoon ci ale Papa Gueye Fall ñu enlever ma foofu kidnappé ma di wax ne li daal lañu bëggoon bu ñu jàkkaarloon président soxla mu indi ci ay leeral yu am solo pour sénégalais yi li lañ bëggoon indi tey ji ci waxtaan di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ngeen continuer abonné ci seen chaîne YouTube Dakar Matin man ngeen ma topp ci page Facebook bi Papa Alé Niang comme ci Twitter bi Papa Alé Niang également ñu continuer rek di waxtaanee réew mi ci kaw dëgg dialogue dëgg moo koy lal Macky yëkkatil sa tànk ci pédale bi ñu mën a toog waxtaan ak yow leen dig daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf